massaw président d'abord ci combat bi nga xamné que sénégalais yépp ko mom n'est-ce pas en même temps di indi ben cadeau bi nga xamné que suite aux événements wa pastef chine xol nañu day gis né que vraiment djuntuway la bi nga xamné dina ko mëna utiliser ci ses besoins en termes de massage donc lal bobu lañ indi on ci touru pastef en même temps ñeu massaw ko ci touru pastef chine n'est-ce pas mëna wax aussi ci yenn yi nga xamné que ci yitel na sénégal yitel na pastef chine donc mo waralon suñu tanké tay wa dañu ñëwon ngir li wa rew li feñal suñu yéene li dal rew mi yépp kenn ci doomu rew mi ñukoy bundu xatal té lu dal kenn melna ñun ñëpp la wara dal lolo tax ñu ñëw feñal suñu yéene andi taranga jo xamné li nga xamé né mom lañ doon joytu ba diko wax ñu andi lal bo xamné dana lal bu mëna def multifonction day mëna def massage mëna jël sax yenn xarala yu yes yépp mëna jël son man nga man ci ranger man na nek sax table de bureau am wifi bolem xet xarala yep lal bi and nak mom manam dal lal la bo xamne ni bureau la lal la dekuway la koy nim ko tambali def rek ndax bi ñu waxe ne dem ci mbay mi andi nañu matériel agricole bu doy bi ñu waxe ne li galankor nako it andil nañ ko lal bo xamne ni man nako defal massage man ko defal yenen yo xamne sax sentu wuñ ko ci won ta xamnañ li len war fañ nek yit buñu wax don de soir fofa la balé ndax sima yi kenn ku nek xam nga len ci bëgg seen rew nek ay ma rew nek ay patriote légui rek liñuy wax moy dañuy wax ñeneen ñi ñu roy pastef sil ci walu don de soir lepp lo xamne sa candidat soxla nako parce que dafa am lo xamne ya ko mëna faré ba du ko soxla ñu taxaw ci comme nonu lool rek lañ mëna mais pas pastef sil parce que ñom déjà xamnañ ñu len war té ñi ngi ci donc on est venu pour li nga xamné xewna ci réew mi té vraiment ñepp xam ko donc ma sawu le président Ousmane Sonko et l'encourager encore ci combat bi nga xamné bo xolé bu baax beuré na des militants des sénégalais yi nga xamné ci lañu donc nek di dal di xex pour l'intérêt du pays donc lolu grosso modo moy li nga xamné moñu taxone jox safonté ak ñom encourager et que lepp nek rek pour l'intérêt du pays Sénégal dal avancer ci anam yi nga xamné vraiment bëgg nañ ko réew mi donc lool mo nekkon suñu tank yi fini tay.